salaamaaleykum Idrissa Seck naa def Seck naka yitte yi baa yaa ci jàmm naka coono yi naka njaboot gi paaweer kenn woppul Idrissa am nga 1 minute c'est ça Idrissa am nga wallaay Achim Idrissa ñu ne dañ laa gisut déggatuñ la Idrissa waaye yow Idrissa Seck da ngaa mën gën a jaxase Noël ñoo xam jëloo ne Idrissa Seck on a besoin de savoir ce que vous faites xool ndax kër am gone kenn du ko bàyyi ci néeg moom kese man na faa nekk di yàq xool mu def na ko surtout na Idi ci loo ne Idi yow tamit nag dangaa mënul génn joxe sa ay Noël ci réew mi ñu xam ci loo nekk wala dangaa takk jaba ju ndaw wallaay Achim mën naa am loolu la xam nga jaba ju ndaw moom boo ko amee soo ko takkee doo am jotu nit ñi waaye yow tamit nag Idi nag génn joxe sa Noël man ay waaye Idi ni nga maandoo ci réew mi ja jàmbal Idi maandoo nga ci réew mi kenn dégg man de fii ba ma la gëjee dégg mooy ba ma la gisee nga takk bandaas sa loxo ma wala du booba déedéet ba nga wuti ndogu xaw ma xëdd kër Ousmane Sonko daa mel boobu laa la gëjee dégg waaye yow da ngaa mënul retiré wul sa fii ca parrainage retiré nga Idi xaw ma ci loolu ne waaye li ma leen foo nekk de tegante diil ak naxante ma la fa bàyyi wallaay Achim loolu rek mais bu dee loolu rek mooy yitte wallaay Achim Idrissa Seck ba xorom rek